asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. dellu si waat nañu di leen nuyu di leen siyaara di leen ndokkeel ci bés bu màgg bii nga xam ne sunu borom tabaraka wa taala may nañu nu teewaat ko ren fii ci Touba Daarul Minan ni ñu ko baaxoo defee ci ndigalul Serigne Mouhamadul Mountakha Mbacké moom Cheikh Mouhamadoul Bachir xalif général des Mourides yàlla na fi yàgg lool te wér te sunu borom kattanal ko ba mu àggale yéeneem ci lislaam ak ñoom lislaam te àggale yéene taalibe yi ci moom. du ko def ci teewaayu Serigne Mouhamadou Abdoulahi Mbacké moom Serigne Moustapha Bassirou imaami ratib Touba Daarul Minan ànd ko ak bokk yi mu ko baaxoo àndal yëpp muy julli korité 2018 fii ci Touba Daarul Minan. Serigne Modou Abdoulahi Mbacké xam ngeen ne saa yu waxtu wi jotee dana génn ci ndigalul Serigne bi ànd ak kilifa yi mu baaxoo àndal joxe julli korité gi fii ci Touba Daarul Minan bi nga xamee ne juróom-ñeenti waxtu tegal na tuuti la kilifa yi tàmbalee ñëw ni ñu ko baaxoo defee. loolu nag bi nga xamee ne bokk yi teew nañu ba waxtu wi jot sëñ bi ñëw na sëñ Modou Abdoulaye julli ñaari rakka yi ni ñu ko baaxoo defee jàng xutba bi ci arab bi mu noppee itam nag am na ay kaddu wolof yoo xam ne tënk na ko ci ak gàttal waaye mooy ay kaddu yu yaatu yoo xam ne da koo tàmbalee ci ndokkeel bokki jullit yi nga xam ne ñoom la seqal julli gi sant sunu borom ci may gi nu may nu teewaat fi ñaan itam nag sunu borom nangul nu sunu jëf. gannaaw loolu itam nag waxaas ñaaxaat na bokki taalibe yi soññ leen ci ni nu taxawee woon ci weeru koor wi nu wéyal ko ci at mi te xam ne ni ko yàlla bëgg ci diglee ci weeru koor wi ni la ko diglee ci weer yëpp kon nu góorgóorlu gën koo wéyal loolu te def ci jom ak yitte ñaan itam nawet bi sunu borom tabaraka wa taala barkeel ko lu déglu kàddu yi nga xam ne moo bàyyi ko ci Serigne Mouhamadou Abdoulahi Mbacké moom si Moustapha Bassirou imam. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. noo ngi nuyu bokki jullit yëpp leen ziar leen balaax leen ndokkeel ci bis bii ndokkeel sunu bopp ndokkeel bokki jullit yëpp di sant sunu borom bu baax a baax ci may gim nu ko may dugg ci weeru koor wi ak jàmm génn ko ak jàmm dina ci sunu borom tawfeexal ci ay jaamu yàlla ak i jëf yu baax mu tawfeexal na ko ci ñu ñaan sunu borom nangul ko suñu bokki jullit ñëpp te dafa saa rek muy ay yërmande ci mboolem àddina di dénk suñu bopp di leen dénk itam rek mboolem li nga xam ne dund nañ ko ci weeru koor wi ci ay jaamu yàlla ak i tàggatu ci muñ ci jaamu yàlla di ko déglu ci ay ci wax ju baax yu ñuy déglu ak ay conférence yeeg waxtaan yeeg lay biir yëpp lépp matale na ñu ngi ñaan suñu borom defal nu dégg ak topp te lii des ci at mi itam rek mu mottali tawfeexam ci nun leen tàmme ci weeru koor wi ci jaamu yàlla ak muñ ca rek nu wéyal ko te day ñaan suñu borom dimbalenu defal nu yërmande suñ kilifa yi nag suñ kanam itam rawatina xalifa général de Mouride Cheikh Mouhamadoul Mountakha suñu borom bàyyi ko ci suñ kanam te dolli ko wér dolli ko kattan dolli ko tal ba naal lépp ci lislaam ak yoonu Sëñ Tuubaa suñu borom may ko mu mottale ko ci sagom te nandu ko moom du ko ak jullit ñëpp rek jërë ngeen jëf maa ngi sant bu baax a baax tey ñaan itam nawet bi nu jëm itam rek lépp ci mbooloo mi ci seen bu yëngu ci mbay mi la ëppee ñaan rek suñu borom ak mu ñëw ci jàmm rek te doon nawetu yërmande nawetu barkeel te muruloo lépp jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala. jëf bokk yi kon dégg ngeen kàddu yooyu moo bàyyi ko ci sëñ Modou Abdoulahi Mbacké noo ngi ñaan suñu borom defal nu dégg ak topp ci barke Serigne Touba comme taalibi Omar Kane Balla Aïssa yàlla na ko teewaat déwén ci barke Serigne Touba wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.